ci alquran yàlla mu fay wax mu naan يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون yéen gaa yu gëm yàlla lima taquluuna ma la tafaaluun lan moo tax da nga ñu wax loo xamante ne doo leen ko def كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله بكار bu mag la fa yàlla an taqulu ma la tafaaluun nga ñu wax loo xamante ne doo leen ko def fa léegi yàlla mu ngi wax ci alquran mu naan هل أنبئكم على من تنزل الشياطين هل أنبئكم ndax duma leen xamal ndax duma leen xibaar على من تنزل الشياطين seytaane si ñan la ñuy wàcc تنزل على كل أفاك أثيم تنزل على كل أفاك أثيم فنكتي ak dofkatu bàkkaar bi seytaane si ñoon la ñuy wàcc Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax si hadis mu naan al muslimu axul muslimi laa yakzibu jullit waruta fenal borumu jullitam ba léegi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax si hadis mu naan ayatul munafiqu thalathun mandagay nafiq ñett la bu si njëkk mooy ida xadata kazab saa yu waxtaanee fen ñaareel bi mooy wa ida waada axlafa saa yu la joxee rendez-vous faussé ko ñettee bi mooy wa ida tumina xaan saa yu ko wóoloo mu war na te loolu yaa ngi si yàlla musal ba léegi yéen sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax si hadis mu naan iyaakum wal kadiba fa inna al kadiba yahdi ila al fujur wa inna al fujura yahdi ila an naar Yonent bi ne mu ñuy moytulu koo fen ndax fen da lay yóbbee si kàccoor da kàccoor da lay yóbbee jëmale si safara te yàlla si yàlla musal ba léegi si hadis bi Yonent bi naan wa ma yazaalu rajulu yakzibu wa yataharra al-kadiba hatta yuktaba inda Allahi kaddaaba nit ki du dañ mukk di fen lu muy def mu si nettali fen ba bind fa yàlla kii fenkat la te loolu yàlla si yàlla musal tey lii lañ leen indiloon mooy wax lu dul dëgg wax lu dul dëgg bokk na si jikko yaa xameen yàlla ak yonentam bëgguñ ko yàlla si yàlla musal te musal leen si wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu